tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. Pathé ajal say loxo si kaw bu mu wàcc. waaye yow Pathé nan may yëppal na may fonto yak Kiné mi génn récréation nekk di école bi di xeex yow Kiné yow ant say xeef ak say rosa bi nga fi defoon ak sa poudre bi Kiné ant sa sac mais yow xeex bi sonn nga si mais yéen lan moo leen boole sax yéen ñaar. monsieur Pathé laajuma la yow Kiné la laaj Kiné wax ma yow. waaw monsieur kii de dañoo génn mun ma moom daf maa nopp ma ne ko na ma may ma xalaat mu ni moom bu waxee dañ koy tontu si saa si ma ne ko bugguma la mu jàpp ma dóor ma ba may bëgg a dee si laa dem suñu kër nag simmi sama saak ñëw léegi nag man tam ma ñëw fayu xay waaye Pathé naka dof la lan yow boo ko waxee sax moom boo waxoon si tàng-tàng bi ni la bugg la boobaa boo ko dóoree garaawul loolu mën nañu comprendre mais may ma xalaat toog may ma xalaat li fu dof yi mooy lan waaw monsieur xam nga kii mooy loolu man damaa tëdd démb si guddi may nelaw ma gént am lu ni ma boo xëy suba wax ko mais soo ko waxee na la tontu si saa si quoi ma ñëw wax ko moom mu bañ ma dóor ko. yow da ngaa foogoon ni pare naa si yow xeex bi jeexul du mas a jeex yow de sa kanam googu tey jàppal ni cicatrice nga yendoo yow. Kiné jeex na waaw dugal na la ay coups reprise na la mais jeex na moom fii laa koy pindi tey dina aj loxoom fii ba ngoon du jógee fii xeex bi nag dama bëgg mu jeex TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale yi